salaamaaleykum mbokk yi salaamaaleykum askan bi salaamaaleykum internetu Dak Médina namoon ngeen ma mais maa leen raw émission politique bi Dak Médina peur nañu lu yàgg mais reprendre nañ ko parce que dafa amoon ay liggéey yu ñu doon liggéey dellu si waat na tey nag ma am koo xam ne kenn du ko présenté biir Médina muy Malick Samba mu nekk koo xam ne vraiment Médina yaakaar na ko trop parce que am na talent te mën na politique c'est important li may rek ñun Médina li tax yëf yi am important mooy sunu yëf alal dañ koy polir Malick Dak ñu ngi lay nuyu di la tatagal bi nga ñëwee nangu def ak ñun émission ma bàyyi la nga nuyoog internautes yi. waa merci beaucoup Lamine waa fii moom sama kër la su ma fi ñëwee rek sama kër laa ñëw quoi. d'ailleurs waa di nuyu waa Dak Médina en premier ñoom ñi nga xam ne ñoo ma jox opportunité ma mën a jàkkaarloo tey waa Médina mën a jàkkaarloo waa Ndakaaru mais aussi mën a jàkkaarloo waa Sénégal yëpp ngir waxtaan ak ñoom ci actualité politique parce que lu ñu war a waxtaanee la aussi ndax foofu dañ fa toll. ok fi ñuy commencé mooy l'actualité brûlante projet bi dañ ko wax projet bi finalement projet bi yegsi na yow ban appréciation nga ci def nga ci am. waaw dama jàpp ne loolu moom c'est une montagne qui a accouché d'un sourire. comment. de dëgg parce que quand on attend d'un projet depuis 2014 on nous a toujours parlé de projet boobu. pour défendre ko tax na jeunes yu bëri génn xeex ci mbedd yi pour défendre ce projet là il y a eu des morts pour défendre ce projet là saaga nañ ci ay kilifa diine pour défendre ce projet là taal nañ ci ay kër sànni nañ ci ay cocktail molotov du dëgg saaga nañ ci magistrat saaga nañ ci procureur saaga nañ ci armée saaga nañ ci ministre de l'intérieur saaga nañ ci ñëpp ñi ko doon def nag duñu leen mere à 100%. xëy na seen tempérament fa mu tolloo ngir projet bañ leen gëmloo mais tey jii biñ ñu waxee lii projet on se rend compte que ne vraiment dañu doon nax ay naxee bàyyi la mais mieux vaut tard que jamais finalement am nañu un projet vision 2050. waaw mais d'accord bu fekkoon ne dafa tardé sax mu doon projet boo xam ne bu ñëwee vraiment nit ñi mën a souffler ne voilà lii lañ doon xaar pour que enfin les Sénégalais puissent voir la fin du tunnel sax ñu mën a wax. mais lan mooy projet non plagiat la ñu gis defal naa ko Lamine. waaw Lamine le gars qui a présenté le projet. c'est Victor Ndiaye. oui c'est ce même gars là qui avait présenté le projet du plan Sénégal émergent. cabinet rek la yor. waaw son cabinet la yor. kon waaw mais ñun dañu. moom moo def Gabon 2035 ah. d'accord naa. ah voilà donc lui non c'est un gars bien. vraiment pour mu xam. beaucoup de talent. non beaucoup de talent. d'accord naa loolu. voilà mais dañu waxaloon ne projet bii di ñëw. 4000 personnes 4000 cadres ñoo to xalaat si. mais xalaat tey ñu indi ñu normal xalaat c'est normal ñoo si xalaat. waaw xalaat nañ donc tey aujourd'hui Victor Ndiaye moo représente les 4000 cadres. on est d'accord donc dafa la Victor Ndiaye xanaa mooy 4000 cadres yi. ba pare un projet de préparé par 4000 cadres ñu indil ñu projet wu 20 pages. 20 pages. xanaa kon ak deux mooy cadre bu nekk benn moo la gis nga Sénégal yi. non non yow da ngay tooñ quoi non non. gis nga parfois boobu ñu nax. man de mu mës a toog déglu Ousmane Sonko ne le plan Sénégal émergent du jëmale Sénégal fenn mais tey plan Sénégal émergent bis la ñuy indi Lamine xam nga ko xam naa ko xam nga ne ñaari projets yooyu c'est des projets similaires. li si changé bëriwul similitude bi bëri na trop ba pare mënoon nañ fi bàyyi la ne moo gënoon ñu jël 2 milliards di ko dolliwaat pour di defaraat benn projet parce que lan wax nañ sénégalais yi loo xam ne amul wax nañ sénégalais yi lu existé wul te aujourd'hui ils veulent se justifier jël suñu 2 milliards dépensé ko tandis que en ce moment là ñu ngi am problème mu ndox ñu ngi am problème mu courant jeunes yi ngi taxaw di dund chômage gi muy metti mais ci biir projet am na benn pàcc bu am importance nee nañu fii ak 2029 dinañu fexe ba au moins lu mot 700000 je pense jeunes di leen jox formation loolu c'est quelque chose c'est viable c'est très important man xam lan laa xam Lamine. oui 700000 jeunes def formation bu ñu yegsee fekkaat ñeneen ñu def formation 700000 jeunes yooyu dinañ ci fekkaat 2 millions de jeunes yoo xam def nañ formation ba pare. jeunes yu am formation moom soxla kii nu mu tudd du suñu problème Sénégal ñi fi am formation ñi fi am diplôme ñi fi am xam-xam toog di chômer bëri na kon loo si doole man da may wax ne ma dinañ fexe ba mu am 700000 jeunes yoo xam ne ñu ngi xëy di liggéey di am salaire. man kat defe naa loolu laa gën a mën dégg balaa liggéey am xam-xam. waaw non dama ne. prêt à l'emploi. waaw moom laa dama ne. s'agissant des jeunes yoo xam ne vraiment am nañ formation 700000 nga wax y a des millions de jeunes yoo xam ne am background bu baax am formation ñii génn université ñii dem jàngi ba mokkal te ñu ngi nii ñëw toog
ok bon ñu revenir maintenant ci seen coalition muy coalition sàmm sa kàddu. mais dafa mel ni yéen da ngeen di gaaruwaale. si kan la ñuy gaaruwaale. gàmmu sa c'est-à-dire kan moo sàmmul kàddoom. li ñu yéene Sénégalais rek la ñu wax. non mais parce que ni ngeen tuddee kii bi en fait c'est ça sàmm sa kàddu. c'est comme si dafa am ñu dul sàmm seen kàddu. waaw mais mooy c'est ce que je demande ñan ngeen di approche rek. bi ngeen waxee loolu vaar rek. mooy ñan. mooy ñu ñuy vaar xam nga Sénégalais yi aujourd'hui toogatuñu di wax nit ki ne ko. yaa fi waxoon lii defoo ko. maanaam da ngay wax léegi ñu indil la vidéo ba nga waxee xam nga boobu kenn du weddi. mais loolu yàgg na ci politicien. déedéet vidéo wax lu mu dul def ça c'est pas nouveau. technologie moo avancé. waaw mais loolu la di laa junne yaa fi waxoon lii. mais c'est pas nouveau léegi nag gars yi duñu wax gars yi léegi tayal nañ di wax. gars yi dañuy ñëw nga wax lii tey ñu indil la dëppoo la nga waxoon ñu tegal la ko xam nga boobu weddi amu si mais malheureusement am na ñoo xam ne boo tiimoon ni mu tudd ne weex na ñëpp gis ne weex na sax ñu ne la ñuul na parce que foofu lañ toll. bon ok léegi ñu wax a dem ci campagne électorale biir Médina ak seen coalition ñu gis ne biir Médina pratiquement yéen seen coalition dafa sax xaw a suppu kànja parce que am na waa yéen nga xam ne ki ko jiite pratiquement muy Mbengue bu Dakar Dakar laay wax si boppam département Dakar mu am ci biir koo xam ne mooy maire Médina jóge ci coalition bi nga xam ne mooy coalition wu Amadou Ba. te gis nañ ne coalition boobu nguuda moom ak ki nga xam ne mooy Bamba daan ñu laale. yéen seen ko nan ngeen war a demee nan ngeen demee campagne dans ce cas. waaw mais Lamine coalition nga wax de coalition si tubaab lan lay tekki. daje booloo. ay ñu bokkul woon yoon jékki-jékki. bokk yoon waaw ngir yokk seen doole. waaw loo si indee suppu kànja bu dee suppu kànja la rek coalition même Pastef suppu kànja la ndax Pastef kat bul fàttali ne coalition Diomaye président la. waaw waa ji dafa ne turu Pastef bi lay maintenir ku si bëgg a ñëw bokk nga bokk si waaye tur bi rek mooy changé waaye Diomaye président la mais du waa Pastef rek ñoo ko fa nekk. waaw parti ya bokkoon sa coalition ba ñu nga dugg sa xaar boobu suppu kànja la. mais am na ñu génn suppu kànja yee bokkul bii daa am côté bii am si baax. bële doon jën kese. buy dàq ci yëpp waaw loolu la dafa bokk rek ay yëpp suppu kànja la de waaye na doon suppu kànja. voilà mais en fait li wax ne li tax ñi koy laajte mooy personne n'a vu venir ça. waaw li tax. que pratiquement di ngeen mën a def coalition bi en peu de temps mettre ko à jour teg ko ci loxo nit ñi. waaw xam nga aussi tamit il faut reconnaître que cette coalition est composée de partis yoo xam ne. Ces partis sont dirigés par des gens qui sont rodés à la matière. Oui. Par des vrais hommes politiques doublés de cadres et d'intellectuels. yàgg nag si arène bi xam mbir mi nan lay demee. dañu doon jéem a njuuy foog mu moy ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk si nguur gi xamoon nañ datu élection bi téye ko xamoon nañ la décision du conseil constitutionnel téye ko nëbbañu ko pour bette ñu waaye nag ay kaam-kaam lay jàkkaarloo nag. boobu nag sóor nañ loolu yëpp. laata ñu ñuy bett nag boobu fekk nañ préparé wu nañ ba waxtaan xool nan la ñuy tegee mbir mi xool nan la ñuy sauver Sénégalais yi. xool nan la ñuy taxawee assemblée nationale ndax ñii fi nekk nii am na ñoo xam ne juum nañ ba jox leen réew mi doon juum sax yaakaar la woon ndax tey jii képp ku nekk Sénégal xam nga ne jeunes yi dañu amoon yaakaar si li fi ne mag ñi dañu amoon yaakaar si li fi ne. yaakaar mi ngi fa te xale yi lañ. si xale yi ba léegi ñu ngi fi ñëw. waaw léegi lan lañ leen yaakaaree woon. mais 6 mois 7 mois. dañ leen yaakaaroon parce que Ousmane Sonko moo ñu ne. waaw su ma yoree Sénégal 2024 en 2 mois ma réglé Sénégal lépp baax loolu lañ leen yaakaaree woon nit ko dañ ko yaakaaree si ay propos. mais c'est l'espoir dañ ko yaakaaree si ay paroles. dañ leen yaakaaroon parce que Ousmane Sonko daf ñu gëmloo woon ne yàq gi ne Sénégal ak détournement bi dafa war a jeex ba tey jii sax caisse noire bi nga xam ne président da koy yor ab premier ministre lekk ko riba la man su ma faloo dinaa ko. mais ci seen axe yi. ñu ngi ko ciy wax la réduction des comptes. gestion sobre. nangu naa ñu ngi ko ciy wax. nangu naa réduction des comptes. voilà mais dafa ñu réduction des comptes règlement de compte lañ def. non yegguñu commencé. xam nga luy réduction des comptes. Sénégal dafa am ñetti pouvoir. waaw il y a ce qu'on appelle le pouvoir judiciaire. waaw il y a ce qu'on appelle le pouvoir exécutif. il y a ce qu'on appelle le pouvoir législatif. le pouvoir judiciaire est incarné par le ministre de la justice nga xam ne moom moo war a occuper lépp lu nga xam ne si wàllu yoon la ñu teg ko. defe naa bu ñuy wax réduction des comptes ñun ñoo ko war a def du yoon. waaw lan moo tax ministre de la justice mënul jug moom wax si tey jii s'il y a des gens qui ont volé qui ont détourné des millions qui ont détourné des milliards on n'a pas besoin de crier sur tous les poids sur tous les toits
li si war mooy que ne ministre de la justice mi ngi fi procureur ngi fi bu fekkee ne c'est avéré am na lu leen épinglé nañ leen dem woowi mais ki nga xam ne moom moo jàppee boppam ne mooy ministre de la justice moom mooy ministre de l'intérieur moom mooy procureur mooy lépp ñun loolu lañ dul nangu tey ji ñooñ dañ leen fal le tandem Diomaye Sonko xam nga pour lan pour ñu régler le problème des Sénégalais dañ leen fal xam nga pour lan pour loolu ñu diggoon ba nourrir ñu ay espoir boo xam ne yaakaaroon nañ ne Sénégal tey ñoom bu ñu gañee tey mu neex tey ñu ñëw jéem a fexe nu ñu régler suñuy problème falu ñu leen woon ngir courant bi di gën a cher falu ñu leen woon ngir inondation bi di yokk falu ñu leen woon ngir ndox di manqué falu ñu leen woon ngir ñu fekk ay nit ñuy liggéey ñu dàq ci port autonome de Dakar fekk ay nit ñuy liggéey biir ONAS ñu leen di dàq dañ leen faloon pour ñu xool ni ñuy atténuer la souffrance des Sénégalais xool leen ni ñuy régler le problème de la jeunesse donte sax du woon yomb waaye au moins que ñu wan ñu loo xam ne dinañu mën a permettre ñu mën a nourrir un certain espoir. nan nga gisee coalition yi nekk en face de vous. waaw moi je pense que c'est des coalitions qui sont incarnées par des hommes très crédibles. oui vraiment tey boo xoolee coalition Amadou Ba xool coalition bi le président Macky Sall la jiite xool coalition bi nga xam ne. Pastef moom nga war a njëkk a tudd. non du ma tudd la coalition Pastef parce que tey. C'est l'équipe à battre. Lamine. Oui. En voulant trop gagner, on risque de tout perdre. Ouais, qu'est-ce que tu fais? Moi, je ne peux pas comprendre que l'Assemblée, nous avons un solo, doit avoir une représentativité populaire, bo xamné peuple bi ñoo leen fay yob. Ñu wara doon ay xasuma kenn, ay nit ñu ragné ci seen talent, ci seen xam-xam. Kon tay nga dem xol coalition bi nga xamné mom moy Sàmm Sa Kàddu. Ku ko jité? Barthélémy Dias maire de Dakar ku si topp. waaw Anta Babacar Anta Prade ba Fab am xam-xam. ak kanati. Il y a Pape Djibi, il y a intellectuel hors pair nga xam ne c'est des gens qui ont déjà montré leur preuve au niveau à l'hémicycle. Il y a Thierno Bocoum un jeune talentueux wane ba preuve am ñooñu da ngay xool Sénégalais yi xam ne ñii c'est des gens yoo xam ne bés bu ñu leen taxawalee assemblée dañ leen fa taxawal si fulla si fayda voté leen ay lois yi nga xam ne mooy jëmale. pourtant lu mel ni ngeen waxoon mais une coalition par exemple Pastef nga jël Ousmane Sonko def boppam sa kaw dugal si biir coalition bi tey boo wàññi woon 20 yu njëkk yi kenn xamu leen biir Sénégal. xam nga lu muy indi mooy damay wane ne man maay wane sama leadership maay fal ku ma bëgg ku ma neex mu fal ma maay demi-dieu mun naa fekk sax koo xam ne nu mu tudd sax day jaay xorom ma jël ko fal ko mu yóbbu assemblée. xam nga loolu mooy lan sénégalais yi samay jaam lañ. sénégalais yi. non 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 ça c'est de trop ça c'est de trop non ça vous le dites. moi j'ai l'impression que vous êtes en train de faire un jugement. Il a tendance à se glorifier de ça. Il a tendance à se glorifier parce que lui il dit que joxoñ naa ay maire ñu fal leen. Ah voilà. joxoñ président ñu fal ko. joxoñ naa président ñu fal ko donc qui peut le plus. pouvoir le moins. moom laa joxoñ naa président ñu fal ko. mais joxoñ naa président fal joxoñ naa tax na nu mu tudd. rien ne lui interdit lu ma wax nit ñi def ko. rien ne lui interdit loolu mën a tax nga tànnal ñu loo xam ne vraiment dañ la koy tànnal ngir yow te bu ñu demee assemblée nationale. du indi dara si suñu coppite réew du indi dara si suñu coppite si suñu loi nu mu war a doxee du indi dara si ñi nga xam ne budget mo mais je vois dans cette liste là des gens yoo xam ne leer na ma ne boo leen waxee. li projet de loi à t'entendre mooy yow ñeewoo leen maa ngi lay dégg parce que ñi nga wax ñëpp ñoom rek nga attaqué et lan nga wax ci coalition bi nga xam ne moom la Amadou Ba di jiite lan nga ci mën a wax. non moi parce que c'est une coalition en compétition avec vous. déggoo ma Amadou Ba est un homme d'État. oui. Je ne vais pas lui juger si crédibilité wala déet xam nga su ma koy juger. Je sais qu'il est compétent am na xam-xam. waaw xam nga ko lan nga coalition bi man je parle de la coalition je ne parle pas de la tête de coalition. tey bu jëwee ku jël ku mel ni Bamba Fall teg ko à la Médina ñëpp xam nañ ne Bamba Fall c'est un homme politique. non sa xarit la moo tax. non wa mais yow xam nga non sama xarit la. pourquoi yow nga tudd ko ci moom nga tudd ma tudd coalition rek nga tudd moom nga seppi ko ci moom. sama xarit la c'est parce que sa xarit la moo tax sama frère la. waaw waaye yow xam nga ne maa moom dañuy réeroo. waaw mais parce que lu tax nga yow xam nga ne maa moom léeg-léeg wax tudd nguur directement non attends damay ñëw pareeguma dama ne damay ñëw pareeguma te moom il est dernier ci xam nga ne maa moom dañuy réeroo. waaw xam nga ne maa moom dañuy cooki si ay idées xam nga ne maax moom dañuy am divergence politique. oui. ça n'a absolument rien à voir ak sama amitié ak moom. yéen a bokk coalition moom sama amitié ak moom loolu. moi je parle de la coalition. mais quand il s'agit de la politique. waaw su teguwul si yoon dama naan teguwul si yoon. ok mais nag man bañ a bokk ak nit ki parti du tere bu baaxee ma ne baax. kon gis nga ne son choix est judiciaire. yow très objectif. attends yow da nga gis ne choix bi mu dem bokk seen coalition c'est un choix judiciaire. waaw mais il a gagné la maire de Médina combien de fois.
il a une légitimité populaire ou non. oui waaw boo amee. mais les 2 dernières élections. les 2 dernières élections da nga ko gagné de. waaye non dama ne. lan baromètre fan la mooy la dernière élection. attends je veux dire moi dama ne la Bamba Fall en tant que tel moom Bamba Fall. waaw combien il pèse. comme mënuloo ko xama. waaw mais moom laa lay wax nii. mënatuloo ko xama. waaw mais lan lay parce que li muy pesé. ñi ngi koy xam ci dernière élection dernière élection. waaw léegi li ma lay laaj. kan moo bëggul am Bamba Fall sa camp. Pastef. kan su ko amoon jël. bëggu ko. may ñu Bamba Fall lañ njëkk a bay. nee na ku nekk parce que waaj dafa nee ku nekk na toog fi mu nekk. non dama ne parce que dañu arrogant. lui il a dit ku nekk toogal soxlawuma kenn. xam nga tey Pastef mooy li ku fa dem yaa fa yóbbu sa bopp moom woowul kenn. moom laa xam nga mbetteel la ñuy am xam nga mbetteel lu koy indi. waaw. loolu ñuy incarné naan les 54% des Sénégalais. kenn mënu ko dindi les 54% des Sénégalais n'ont pas voté pour. c'est 54% ci les votants. des votants. voilà ça c'est important. léegi la différence. entre 54% ñu voté c'est à peine 46% ñaata la 4%. waaw. donc Pastef ne peut plus être majorité parce que Pastef 4% de plus boobu mu rawee woon gars yi sa perte na ko. mais bon loolu moom c'est subjectif. c'est pas objectif. non mun naa ko parce que mënoo ko teg fenn. mun naa ko élection Sénégal ni muy demee tant que affaire bi jeexul le lendemain kenn mënu xam kuy gagné ku ñu gagné. waaw mais li ma ça il faut le dire vraiment kenn mënu woon prédire ne sauf ñenn ñi ñoo mënoon prédire ne Diomaye dina mën a gagné premier tour ak 5 li ko mënoon prédire donc élection moom vraiment ku ci bëgg nekk di gesticuler au Sénégal da ngay wax lu la neex rek. Ousmane Sonko nga koy wax moom mi di wax naan day am 150 députés. bu ko neexee am na ko am na droit. waaw du yéen a ngi ne da ngeen di gagné. kan mooy bëri ji ne da ngeen di gagné. ma am droit ne la léegi perte na man damay gagné nga naam bu si wax. mais c'est pas objectif. ah waaw loolu nga yaakaar. ban nga teg ne moom li mu wax c'est objectif. moom xalaatam la wax. ah man ni ma wax sama xalaat. te moom dafa am na ay renseignements yoo amul. suñu xalaat objectif. moo am na ay renseignements yoo amul. loolu nga yaakaar. est-ce que amoon na renseignement ni ñun préparé wu nañu en conséquence ba mën a teg suñu intercoalition bi. am na ko moo tax mu nëbb affaire yi ba dañuy kii. kon doo ko rëcc est-ce que moom xamoon na ne ñun xam nañu ne projet bi mu ñu nar a représenté Victor Ndiaye ko bind. yéen xamoon ngeen ko. ba ko Cheikh Yérim di ko wax nit ñi gëmuñu ko woon de la veille. waaw ne ko Victor Ndiaye moo ko bind bu subaa di ngeen ko xam fu ko kii xamee Cheikh Yérim day xam lu ñu xamul ñun dañuy xam lu mu xamul de Sénégal lañ nekk. ah waaw kay day xam lu ñu xamul ñun dañuy xam lu mu xamul te bii ñu jëm échéance yi xam nañ sa la mu xamul te la ñu xam te xamu ko sax moo ëpp moom li mu xam te ñu. man gis naa la yow ubbi nga hostilité yi déjà entre Barthélémy Diaz. non tu ne m'as pas laissé terminer par Gouda. J'ai parlé de Bamba Fall. J'ai dit que la Médina aujourd'hui est bien servie elle doit en profiter ni mu si profiter mooy tey Médina si biir listam am na si ñaari candidat ci seen coalition. il faut être précisé suñu coalition. seen coalition mën na bañ a gagné seen coalition mën na bañ a gagné. Pastef dafa am candidat bi Médina. mais waxuma loolu dama ne non parce que on parle du département. est-ce que Pastef non on parle du département. waaw d'accord le département bi. département bi suñu gañewul seen ñaar yooyu yëpp seen ñaar yooyu duñu bokk ci liste bi. mais particulièrement je vais parler de la Médina. waaw parce que man Médina la jëkk bokk ba pare. d'accord après soog a ñëw Dakar dama ne. la Médina est bien servie. ci seen coalition. la Médina tey suñu coalition faale nañ Médina. waaw wan nañ ne waa Médina ñun soxla nañ seen i doom. waaw ñun bokku ñoox ñi nga xam ne waa Médina dañu xeex ngir ñoom ba ñu falu te tey faale wuñu Médina ba. mais gagner la Médina ne veut pas dire gagner. waaw mais le département. si Médina la ñuy là aussi c'est important. quand on gagne la majorité des communes. Oui. On gagne Dakar si Médina la ñuy tàmbalee que chacun gagne chez soi et on gagne partout. waaw nous on va gagner la Médina. waa Grand Dakar Jean-Baptiste gagné Grand Dakar keneen ak keneen gagné feneen. mais pour gagner waa. mais li ma wax mooy que ne gëm naa ne Médina d'abord dinañ ko gagné parce que li tax ñuy gagné ko parce que on a 2 fils de la Médina qui sont investis par notre coalition. ñaar ñu dul woon laale non da nga yegg ñaar non dafa da nga tëb da nga naan ñaar ñu dul woon laale. ñoo àndaat bu ñu dee lan la ñuy wax gars yi léegi. Lamine xam nga man li may wax nii. waaw du lu extraordinaire. si. Mimi Touré wax na Ousmane Sonko lu ne. encore en politique tout est permis. Ousmane Sonko wax na Mimi Touré lu ne. kon politique tout est permis. tey jii li ñu tata Mimi lañ koy woowee foofu. ñoom jàpp nañ sax loo wax ñu ne Mimi baax te ñëpp xam nañ ne Mimi lu ko yóbbu si coalition boobu. problème de poste la woon fal ñu ko assemblée mu dem. dafa mer ngeen ñoom ñi di wax système bi. ne bëgguñu système bi jël nañ ko gerte jël ko ba def ko envoyé spécial. ok dëgg man gis naa ne. dem nañ ba jël sax koo xam ne ñoom tere nañ ko interdit mu génn mu ñëw rallier si ñoom ñu ne ko ay yegsi muy Mame Boye Diao. comme bu ñuy wax suppakaañ ñooy bu ñuy wax ku jaaxle ñoom la ñoom ñi nga xam ne ba yotuñ dara ku daw ñëw ñu jël la
mais loolu tooñ la ah du mu doon tooñ rien ne le prouve pour l'instant. waaw bu ñu la tooñee da ngay leeral. rien ne le prouve. bu ñu la tooñee da ngay leeral. voilà rien ne le prouve. waaw non bu ñu la tooñee da ngay leeral. waaw non ñoom porte na plainte attends ñoom tey jii. porte na plainte attends porte na plainte Sonko. waaw a parlé de Amadou Ba. Il a parlé il a accusé de fausse à Macky Sall. waaw mooy manipulation des chiffres. et à Abdoulaye Daouda Diallo. waaw. wóor na ko non dama ne wóor na ko. ah wax na ko et pourtant Ousmane Sonko est démenti par la FMI. da ko démenti da ko wekki xam nga kaddu dafa am solo gis nga kilifa war ngay moytu saa yi boo yëkkatoo si kaddu ñu ne cam waxati na. waaw man gis naa ne waxati na lu dul dëgg. gis naa ne daal man loolu daal gis naa ne vraiment yow li mu wax ne yaa ngi ci hostilité bi nga xam ne am na entre ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias ak doomu ndeyam bi mu doon wax muy Sonko. parce que gis naa ne yow hostilité parce que gis naa ne attaque yëpp c'est frontal vers Sonko. gis nga man du hostilité. ah mais si. xam nga du hostilité xam nga tax. c'est une réponse du berger à la bergère. Lamine. oui. yow seetlu nga sax na man gis naa génn si média yi. waaw. parce que man mais tey tu es bien sorti. dama jàpp ne nguur bu ñu la falee dañ la war a may période de grâce pour nga liggéey. waaw mais moom il n'a pas demandé de grâce. non dama ne. moi il n'a jamais demandé de grâce. je me suis comporté à l'image de mes leaders Khalifa Sall et Barthélémy Dias. ok mais moom li ngeen ko may ñaanu leen ko. Lamine Khalifa Sall et Barthélémy Dias depuis que nguur gi am ba léegi. waaw déggoo leen ñu wax déggoo leen ñu sànni xeer déggoo leen ñu def xamul tax. parce que c'est des hommes d'État. beneen bi soob Ousmane Sonko moom wax tànte moom moo wax Diomaye mission bi leen sénégalais yi jox pour ñu liggéeyal sénégalais yi moom Barthélémy Dias aussi waa Ndakaaru dañ ko jox benn mission fal ko ngir mu liggéey Ndakaaru defe naa moom amoon na lu ko doy. mu am nag lu ko uteeleeg doomu ndeyam xam lu ko utelee. kii day wër di wax rek kii di wër di liggéey rek. kii ba mu liggéeyee kenn dégg ko ba mu des ñaari at ak genn wàll dafa ne waa Ndakaaru kaay ma wool leen dee la ma joxoon waxoon naa leen ma boo leen ma falee fal ndaanaan tey laa leen di wan ne ndaanaan laa. yéen a ma faloon mi parcours lii lii laa def loo xam ne maire musu ko def fii si Ndakaaru. waaye Barthélémy Dias dem na ba jéggi sax bay dimbali ji sax ay Touba ki ñeneen Ndakaaru yëpp apprécier lu mu liggéey. non non bu ñu Dakar neel ñu cëpp du Dakar waa léegi man maa ngi Dakar te man xamul lu mu liggéey. waaw tey waaw xamoo ko ak bëri naa ci morom. waaw non faut pas limal. waaw mais Jalis naata la ñuy defee les xaw ma ko. ñëpp xam nañ ne Sénégal. non bu ne ñëpp. quand vous dites non neel ñu ci bëri. insuffisance rénale. waaw ñëpp xam nañ ne. waaw faj bi dafa cher. waaw loolu moom xam nañ ko. da ngay def ay 65 000. c'est cher. kooku am yërmande ne installé naa benn hôpital boo xam ne loolu lay faj te bu kenn fay dara. loola la. dem nga armeeru Yoff ak armeeru kii chrétien yi boo daan dugg xaaxaani ñoo daan lonk sa tubéy mu jël ko pavé ko lépp ba nga xam ne léegi oto mën na dugg si biir armeer yi ba moom Barthélémy Dias dem na ba néew yi sax dañ koy ñaanal ku dem ba néew yi di ñaan oui saay Malick non waaye mais néew yi dañ sonn na Malick yow Malick affaire bi foor na de li nga wax néew yi dañ sonn waaw mais Lamine ñaata yoon ngay dégg ñaata yoon ngay gis ñu ne fekk nañ bàmmeel sulli bàmmeel ba génn bopp néew ba wala dagg nopp néew ba bëri loolu moom c'est vrai waaw Bart nag léegi dafa leeral armée def fa ay lampe bu mu leer nañ bàyyi fa ay gardien nga xam ne mën ngay ziar sa guddi néew yi noppalu ko nañ kenn sonalité ils sont à l'aise mais Malick c'est fort ma dolli 3 milliards si bourse scolaire waaw sa doom jàng ba war a dem université privée amul moyen Barthélémy Dias at bu jot mu génn 3 milliards def ko si jàngu xale yi ku si am baccalauréat mu fayal la nga jàng te boo jàngee première année bi boo amee moyenne bu ñu la ko jëlee bourse bi c'est pour 3 ans ma ñëwaat. bon doy na parce que. non 15 000 permis de conduire. bilan bee bëri de. da nga nekk ci yaa ma ne bilan bi da nga nekk ci propagande. pareegu ma de non. ñaata sa tali Riven 2 boobu nga daan romb. te daan wax non te Bamba Faye boobu waxal bu daan wax naan mbay fay yàqal suñu tali yi. mais ñun Médina. waaw bilan bi ngay bañ non attends. bilan bi daa gudd de di jeexal émission pour le département moi je parle du bilan de Barthélémy Dias à la Médina. waaw le bilan qu'il a à la Médina n'est pas un bilan reluisant. waaw man de toog naa conseil municipal bi passé Bamba Fall gërëm ko. lu mu wax. ne ko Barthélémy Dias ñu ngi koy gërëm ndax. loolu kañ la xanaa yàggul. conseil bi ñuy waaj xanaa boobu bu ñuy tëgg affaire yi la. waaw non bi passé non yàlla xam na ne. non boobu ñu ngi tëgg coalition bi. barke Seydina Mohamed intercoalition sax amagul. xëy na ñu ngi ko doon tëgg. mais dama ne toog na gërëm ko ne ko. non saay gis nga ñun. Médina ñi fi feebar ñëpp am ay problème ay 400 000 500 000 Barthélémy Dias jàppale na ma ci. mi ngi ciy def dara Bamba Fall ba ñooñu ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen di dimbali. kon da nga wax ne est-ce que indil na ma ay toilettes publiques fii dimbalee ma ko. waaw tali yi yàqu Médina yëpp mu ngi koy defar. mais su ma la dégloo dafa mel ni c'est la paix des braves donc entre ñoom ñaar.
kaayam kenn du si dugg de. waaw kon loolu la. non man kon c'est la paix léegi. non dama ne. donc li nga wax nii. est-ce que du révélation. dama ne pour dire que ñoom ñaar actuellement. dama ne ils se sont retrouvés. dama ne. parce que xamoon nañu déchirure bu profond. mais la retrouvaille c'est impératif. la politique tout est possible. non elle est impérative xam nga. avec vous les politiciens tout est possible. déedéet dañu am fu ñu jëm. pour sauver Sénégal lañ jëm. dañu bëgg sauver Sénégal. n'est pas en péril. Le Sénégal n'est pas en péril. non le Sénégal n'est pas en péril. on vient juste Sénégal souverainement ñu voter ay nit. Sénégal a ngi si yoon boo xam ne bu ñu teewul. non loolu ngay wax teguloo ko fenn. defal nañ lavage de cerveau yenn jeunes yi nga xam ne mënutuñu sax comprendre. le peuple a toujours raison. le peuple a voté par 50% des votants. le peuple conscient. non le peuple. j'ai dit le peuple. Le peuple laa wax le peuple a raison le peuple a toujours raison le peuple n'a jamais tort. moom laa lay wax xam nga Lamine. le peuple a souverainement voté pour des gens. waaw moom laa lay wax moo tax ma jàpp ne. il faut l'accorder il faut l'accepter. ñu si ëpp ña voté woon jàpp nañ ne juumoon nañ jàppoon nañ ne. c'est encore trop tôt de le dire. parce que loolu c'est au lendemain des élections lañ koy xam. waaw moom laa dama si daj ay nit yoo xam ne. aujourd'hui ils nourrissent des regrets. waxuma la ñëpp nag. noonu nag laa si dañuy ñoo xam ne. wolof dañuy wax kuy sëlëm sa. léegi kuy sëlëm sa noon. yenn yi du neen de. kuy sëlëm sa noon du mës a set. waaye man duñ nekk noonu xam nga la mënu du noonu. waaw parce que fi nekk nii moom. attaque frontale ngay def ñi nga xam ne. Ousmane Sonko mënul nekk suñu noonu parce que Ousmane Sonko ñun ñoo ko defar. yéen a Ousmane Sonko ñoo ko fekk dans les moments les plus difficiles jël formé lu tudd Yewwi Askan Wi. kon nag lu ngeen wax. non attends dama ne est-ce que li ngeen di wax vous ne vous reniez pas. déedéet dafa war. dafa war vous n'êtes pas vous renier. déedéet xam nga àdduna di nga jël nit defar ko wane ko ba mu taaru mu war dafa war xam lu mu waree. lu toll ni Khalifa Sall Barthélémy Dias ñëpp fàtte c'est du problème ñëpp fàtte jël la mettre la au devant de la scène mettre ñu la au devant de la scène parce que yaa leen ëpp xam-xam mettre ñu la au devant de la scène parce que yow yaay seen jiit parce que Ousmane Sonko parce que Barthélémy Dias jëndul carte Pastef Khalifa Sall jëndul carte Pastef yow nga dem li ñu naan la pensée unique bi nga xam da nga ko mës a incarné ba daan génn rocc ci ay nit sax si groupe WhatsApp loolu moo am si moom ba léegi toll ba nga xam ne dañuy toll voilà ñu ne léegi élection présidentielle ku nekk da nga war a dem boppam yow nga ne tu choisis la rue pour être candidat Khalifa Ababacar Sall ne ma je choisis le dialogue rek non je choisis le dialogue waaw ba tey na ngeen bokk rek waaw le dialogue pour être candidat na ngeen bokk rek par tous les moyens na ngeen bokk rek léegi yow nga ne Lamine nga ne yow nga ne kii nga xam ne dafa dem waxtaani traite la jël ko diaboliser ko waaw yàqat deram fépp si Sénégal ne voilà ay warkat lañ ils sont avec en connivence avec Macky Sall lay liggéey. yéen dem seeti ko waaw may ma rek ba ñëpp jéppi ñu. waa léegi mais le protocole de Baye Sow Thierno Baye Sow. non protocole kenn xamu ko. ah ñaari ñi nekkoon ci protocole kenn waxu ko. ñi demoon ñoo wax di. kan moo ñan moo demoon moom Ousmane moo ne waxtaan nañ de. non jubóo ne waxtaan nañ. non il a pas dit ça. moo wax ne waxtaan nañ. il n'a pas dit ça. am nañ suñu jubóo am na suñu jubóo. waaw non yéen a koy sonal rek. moom protocole il n'a jamais reconnu que am na protocole. Macky Sall bi ñu wax protocole Moussa il n'a jamais dit que am na protocole. donc protocole bi moom vraiment dañ koy wax rek. mu delloo la sa parti. bon ok. mu defal la amnistie may ma. waaw jox la avion nga dem voté ji. woo la biir palais. waxtaan ak yow. non mais yow est-ce que nga fekkee li nga wax nii. télé mais yow c'est ni ñëpp ko gis. non man gisuma li nga wax nii man. ba Ousmane ànd ak Diomaye dama ne Ousseynou Assane bii dem palais. non yow da ngay tooñ. non Ousseynou Assane bii dem palais. di fekk Macky wane nañ ko wala wane ko. yow da ngay tooñ. non waxuma dama ne. yow da ngay tooñ Ousseynou Assane bii dugg biir palais. moo bu jël nañu affaire ba pare. waaw mais d'accord na. loolu dara nekku ci. waaw lu ñu doon financé dañ demoon pour xool. lu xool la. dañ dem xool ñu jox leen la clé des lieux. loolu ngi mës a am Sénégal. c'est comme ça du jeete. jox nañ leen la clé des lieux. mais bi ñu gagné ba pare. voilà merci beaucoup. waa léegi yow nga ñëw seeti ba nga gagné pare waa jox la clé des lieux wax la lépp nga d'accord génn ba jox ko suuri ba jox ko sa avion présidentiel sa ne ko bëggee naa nga toogaat quelques mois après amoo loo présenté Sénégalais yi amoo loo leen wax nga commencé na no waa jooju dafa falsifié ay chiffres sàcc la woon. bon ok wala dara nekku fi wax xanaa moment bi mu leen defal bi mu leen di jox la clé des lieux boobu waxu leen ne. non boobu c'était non xanaa boobu gars yi. ils étaient dans l'émotion. on comprend c'est normal gars yi nee nañ ma temps bi jeex na yow yaa ngi tooñ gars yi ma bàyyi la nga tàggoo wax ak électeurs waa Médina yi. voilà waaw d'accord donc man je m'adresse aux Sénégalais aux Dakarois mais particulièrement aux Médinois parce que pourquoi aux Médina parce que je pense qu'aujourd'hui la Médina est bien servie. La liste de la coalition Sàmm Sa Kàddu dañu teral Médina dañu sagal Médina li ñëpp waroon def tey jii ñoom moom lañ def ndax Médina képp ku war a am liste rek waroon nga si mën a boole waa Médina ndax Médina mooy xolu Dakar waaye heureusement Sàmm Sa Kàddu bi mu ko xamee
wax fa dëgg yàlla ñu jël suñu jigéen Ngouda Diène ñëpp xam taxawaay bu mu amoon assemblée nationale taxawal fa askan wi ba ñëpp xam ko si wàllu développement si wàllu diine ba ñëpp ràññee ko ñu jël dugal ko si liste bi jëlaat kan tànnaat Bamba Fall le maire de la Médina qui a bénéficié de pratiquement presque plus ou moins 3 mandats Médina bëgg ko loo ko mënti waxal am na lu mu servi Médina am na lu mu liggéeyal Médina ñu ne ko waaye tey parce que tey jii boo xoolee Bamba Fall loolu rek moo ko desee taxawal Médina liggéeyal na Médina fépp ba mu des taxawal ko assemblée nekk na ministre nekk na maire assemblée ko desa kon tey jii élection yi ñuy jëm nii nawetaan la suñu gox la suñu gox nag ñaar dafa war a dem assemblée te jàpp naa ne Médina du ñu ñaane seen ñaari doom yi war a dem assemblée moo tax may wax ne waa Médina avec l'intercoalition génn leen massivement teel a yeewu dem voter pour que ñu gagner à 90% à la Médina avec la coalition Sàmm Sa Kàddu. ok mbokk yi li leen leen. di leen gëm tamit aussi di tëj tamit ne waa Ndakaaru tamit foog moo wax ak moom parce que nag kii Papa Mengue lébu bi jiite Ndakaaru doomu Ndakaaru la ñu mbay ko privilège mu jiite liste bi du dëgg Papa ñëpp xam ko te dak jàpp naa ne yëpp Ndakaaru ñeneen ñi weesuwul ñu jiital koo xam ne dañ koy tudd si détournement 5 milliards ndax waa Ndakaaru kat dafoo leen naan da ngeen di jël di jox ndam koo xam ne benn xamoo leen ko miinoo leen ko ba pare mu ñëw nguur yàggugul si nguur ñu koy tudd si ay détournement moi je le connais personnellement il faut pas non yow personnellement benn nga si bëriwul man tey boo defoon micro trottoir léegi xam nañ ko Abbas xam nañ ko Médina la jàngee Barta tax ñu xawoon ko xam non il faut pas dire ça Abbas c'est un sénégalais la dëkk Colobane jàngee CS Médine donc ñi ni xam nañ ko Abbas mu dëkk Colobane la dëkkoon fa la juddoo waaw fa la juddoo voilà donc il faut pas dire ça ñi ni xam nañ ko man de yàlla xam ne waaw mais bon sama Médina laa juddoo waaw mais man waa léegi dama ne man xam naa ko waaw dama ne xam nañ ko te je naa ci ay morom man su ma doon Abbas waaw damay génne sama bopp si liste bi dem seetal sama bopp si 5 milliards ba pare soo ko laaj. doo Abbas malheureusement doo Abbas yow. waaw c'est pas un problème. donc ñu wax ni l'émission tire à sa fin mbokk yi li ñu leen indi leen tey muy waxtaan bi nga xam ne dañ ko def fas yéene ko def nag presque chaque saa su nekk dinañu jëm jëli kenn bokk ci benn coalition ñu waxtaan ci jëm fi ñu jëm léegi importance lenn kese la élection législative am na importance foog ñu xam député njëriñ ban la am mais kat député yi ñuy fal aussi ñu xam taxawaay bi nga xam ne dañ ko war a am ci biir assemblée. il faut que ñu changer paradigme bi nga xam ne moom la député doon député il faut que mu xam député du parti amul député askan bi la fa toogal pour di surveiller li nga xam ne moom la exécutif di def di voter loi loolu mooy njëriñam du député parti du député nit. liste yi nag bëri nañu bala ñuy voter nañu xool li ñuy voter ñan lañu. ñi dem ñu yóbbu ñu wax leen lan moo tax ñu leen di yónni que ñu yónni mu xam ban taxawaay la war a am ci biir loolu moo am importance encore une fois leen jox rendez-vous encore une fois peut-être demain ou après-demain ak beneen invité wasalaam.